asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu xam mbooloo mi ñu nuyu ñëpp mbokk mi mu doon laaj ci wàllu tamaate tamaate mos nañ ci wax tamaate njamb boobu doomam yooyu doom yu xonq yi yu ñor noonu nga xam ne moom la ñuy gën a jëfandikoo ci lu ñuy lekk boole ko yi ñuy togg wala sax ñu bañ koo togg boole ko yu mel ne suñu plat yu salade yi yu mel noonu loolu yëpp di ko lekk lu bari njëriñ la moom wala sax a def ko jus di ko naan xëy na loolu bariwul ñu koy jëfandikoo fii waaye lu bari njëriñ la ci nga jàmb ko segg ba mu set a def ko jus naan ko ci kaas lu baax la lool ndax li ko def mooy tamaate boo xoolee li ko dajale li tamaate li ci ëpp yëpp ndox la boo xaajoon téeméeri xaaj yow ñeen fukki lu teg yëpp da nga naan ndox la kon loolu bokk na ci li tax moom njëriñ te yenn yi ñu ragal ci yu baree bari ci protéine bari loolu moom amu ci lu néew la ci am lu bari nag la ay vitamine lool ak yeneen ferñeent surtout vitamine A ak vitamine B ak vitamine K ak yeneen am na potassium am na magnésium am na fer surtout fer boobu nag am na phosphore fer boobu baax na trop moo gën a tax ñu di ko tudd ndax ñi nga xam ne toujours dañuy animé du manque fer wala ñuy néew doole xiiboon loolu baax na ci ñoom trop lu bari loolu ñuy wax fibre la te loolu bu ko amee looy gis ñu di ko jëfandikoo ci ñuy lekk mu am ko rek day baax lool ci wàllu biir day baax ba seere du ko yeb jafe-jafe yooyu nga xam ne mooy am ci wàllu colon bi colopathie yooyu du ko yeb ba ci xeeti góom yooyu di ci nekk ba ci yi nga xam sax day laal wàllu prostate yooyu yëpp su amee jiw boobu tamaate boobu jàmb ko seggoon set di ko jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex baax na lool ci wàllu foie mooy res te yooyu gis nañ fu mu ne tawat yu bari fu mu ne da koy laal te bari lool ndax tooke yi li ñuy lekk dul sell ni war a setee loolu baax tax na booy jëfandikoo tamaate moom mu def ko jus wala nga boole ko lu ngay lekk day baax lool ci wàllu tooke yooyu day segg foie boobu day taxit seere ak jafe-jafe wàllu lekk mu reesit loolu suñu borom mën na nga ci defal tawfeex day setal yaram it lu bare surtout yooyu nga xam ne tey day tax nit ki biiram di daw wala yu mel noonu ba ci xeer yooyu nga xam ne sax dañu nekk ci roño yi te loolu lu bare wala muy nekk ci bil bi mooy waxtaan bi loolu mën na koy jàpp nit ki diir bu yàgg sax door a feeñ te yooyu mu ngi nekk tawat yoo xam ne fu mu ne tawat yu sonnale te muy feeñ ndànk ci nit ñi moo tax lépp loo xam ne war na ci mën a dimbale des na ko yee nit ñi bari ñu ko jëfandikoo tamaate jiwu tamaate baax na trop ci xeer yi ñooy di fàtt di am jafe-jafe ci wàllu turu ndox wala sa côté ndeyjoor yi dënn bi ci côté ndeyjoor bi di jam yu mel noonu te loolu mën na koy def xeer yooyu di nekk ci bil boobu mbuusu wextan boobu ba tax ni mu war a génnee su koy def su ko bëggee def loolu day am jafe-jafe te su baax jafe-jafe lekk mu rees dana ko am ak yeneen kon suy naan jus boobu jus tamaate boobu suñu borom mën na koy defal tawfeex ba loolu da koy saabal ba tey même baax na trop ndax vitamine K boobu surtout ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe wàllu karaw suñ ko defee jus moo xam di ko naan wala sax ñi ko raxas di ko raxasee seen bopp noonu baax na trop ci wàllu karaw jafe-jafe yooyu nga xam ne tey mooy laal karaw ba nga xam ne tey ñi mu bëgg mu mel du koy mel suy naan jus tamaate boobu suñu borom mën na ko ci defal tawfeex ba loolu da koy saafara bu baax a baax antioxydant la it mooy tax mu day aar yaram
ci xeeti tawat yu bare bari wala surtout tawat yu ñuy ragal yi def góom noonu di laal yenn organes yi nekk ci biir tax na su koy jëfandikoo moom itam lu baax la trop ci wàllu boobu lu baax la lool ci wàllu gis nga picc yi ci kanam ak yu mel noonu ba ci wàllu der ndax vitamine A bu ñu waxoon baax trop ci wàllu der yooyu ba tax na su koy jëfandikoo yàlla mën na koy defal tawfeex ba jafe-jafe wàllu der surtout mu defoon ko jus di ko sëlmoo noonu di ko raxasee yaramam loolu lu ci baax la lool ba ci ñi nga xam sax seen yaram day am xet gu naqari ñu bëgg may dëj boo ko jàmbee ci ndox di ko sangoo baax na ci trop ba ci gis nga ñi nga xam ne seen xuruq yooyu day xeeñ poxotaan yeeg yu mel noonu su ko defee jus léegi di ko raxasee lu ci baax trop la bu ko defee ay fan rek da nga gis ne loolu day wàññeeku trop ba ci yaram bi li ma wax xeetug yaram yooyu ñi nga xam ne ñoom xeetug yaram te loolu di leen lëjal wala muy lëjal sax ñuy nekkal suñ koy pacc jàmbu ci ndox di ko sangoo bàyyi ba seen yaram fendi door a solu loolu suñ koy def ab diir rek loolu mën leen dimbale ba jafe-jafe yooyu nga xam ne dañ ko doon am ci wàllu yaram yooyu loolu day dañ ba ci wàllu bët lu baax la trop ci wàllu bët mu dem boo ko defee jus léegi di ko naan wala mu def ko jus léegi di ko sëlmo di ci sëlmo ay bëtam di ci naan su koy jëfandikoo moom dana ko dimbale trop ci jafe-jafe yi nga xam ne day laal wàllu bët vitamine C boobu ñu waxoon ne moom laa moo tax baax na trop surtout ñi nga xam ne dañuy sonn di yëngu yu tar yoo xam ne day jàpp seen i jëmm lu mu ko jàpp su fekkee def na jus boobu am ci ay doom rek jàmb ko seeg ba mu seet léegi mu di ko naan lu baax la trop day wàcce coono te day may cawarte ba tax na loolu ñuy yëngu ñëpp suñ ko xamoon dañ koy jëfandikoo ba ci soxna yi nga xam ne li ma wax na dañu bëgg taay bu rafet maanaam melokaan bëgg seen yaram taaro loolu ba tey ñu itam suñ koy jëfandikoo dana leen dimbale trop parce que suñ ko xamoon yu bare bari ñu ngi koy sonn ci yenn xeeti diw yi sax duñ ko jëfandikoo yenn xeeti produits chimiques yooyu nga xam ne tey bu melee nii suba mën naa def leneen suñuy jëfandikoo jus tomate boobu baax na ci trop ba ci wàllu yax ndax calcium boobu moo waxoon léegi dafa am dina tax ndax wax nañ ne comme meew li mooy xonq-xonq noonu ak li meew di weex seen ferñeent yi calcium boobu daanaka ñoo ko yemale ba tax na soo koy jëfandikoo mu ngi mel ni yaa ngi jëfandikoo meew te boo ko defoon jus moom tomate boobu di ko naan baax na trop ci wàllu ñi nga xam ne day am jafe-jafe ci wàllu yax da koy dëgëral te day may kàttan yaramam ba ci dama waxoon ba ci bu dee yaram yi wàllu deret tawat yooyu nga xam ne day laal wàllu der yi noonu tam bu koy raxas ci deram loolu suñu borom mën na koy defal tawfeex ba yooyu mën na koy bañ a sonal ba ci jafe-jafe ci wàllu hormone yooyu nga xam tey ñuy indi nit ki stress jafe-jafe yooyu su ko nekkee dafay jus léegi di ko naan da koy dindi moom set wecc ndax day tax jafe-jafe yooyu nga xam ne mooy tax hormone yooyu di koy loolu da koy wàññi bu baax a baax ci wàllu yaramam day aar nit it ndax li ma woon comme antioxydant boobu day tax nit ki mu am kaaraange yaramam am kaaraange ba nga xam ne du nekk rek lu jot rek ñoo fàdd ko rek dal ci koom tawat yu bëree bëri lu dikk rek mu laal ndax ñi nga xam ne seen yaram day ñàkk kaaraange mu ñuy def ñu mel noonu xam ne lu tawat bu dikk rek ñoom dañ ci jël seen wàll kon loolu suy naan jus boobu suñu borom laa ko defal tawfeex ba loolu day koy saafara baax na lool ba tey ci wàllu sadit ñi nga xam ne tey dañu am jafe-jafe ci wàllu sadit surtout nag àgg ci boo bëggee nelaw doo mën a nelaw ñooñu ba tey suñu amee jus boobu tomate boobu def ko jus léegi di ko naan yàlla mën leen defal tawfeex ba jafe-jafe yooyu yëpp loolu ba ci fer boobu ma waxoon ba tey ma waxaat ko muy lu nekk lu baax lool ci wàllu animé wàllu néew doole ba tax na ñi nga xam ne tey dañu am ak néew doole mu aju ci wàllu manqué fer suñ koy jëfandikoo suñ borom mën na leen defal tawfeex ba jafe-jafe yooyu yëpp yàlla mën na leen ci defal tawfeex ba mu ci kon gis nga ko lu bari njëriñ la yoo xam ne xëy na dañ ko tënk rek
waaye vitamine yu bari la am ay ferñeent yu bari la am yoo xam ne tey boo koy def jus wala nga boole ko looy lekk di ko jëfandikoo suñu borom mën la defal tawfeex bu baax a baax ci sa wér-gu-yaram jërëjëf